salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar baax yéen wax bala ngeen a seetaan vidéo bi ñu ngi leen di sàkku ci yéen ngeen abonné dooleel chaîne bi ngir gën na soññi ci defar ay vidéo yu am solo indi leen ko li wajhillahi barke Sëriñ Tuubaa bokk na ci li nga xamante ni des na ko def ngir ay vidéo yooyu ñàkk nga mën ko amaat wala ay photo yooyu ñàkk nga mën ko amaat mooy ñaari jëfikaay yi ngeen di gis. jëfikaay bu njëkk bi mi ngi tudd récupération vidéo beneen jëfikaay bi mi ngi tudd disque digger moom la tudd. léegi nag bu fekkente ji dañoo dem daal di effacer lu mel ne ab vidéo par exemple ci misaal ñu effacer vidéo bii nii mu effacer ko wala xaaral ban kii léegi nag suñ wala ñu effacer vidéo bi daal def afficher ñu daal dem ci application bi buñ ci duggee mu indi lii nii ñu daal def restaurer autoriser. léegi ci misaal par exemple bala maa ñëw def restaurer les vidéos supprimées par exemple damay ñëw fii daal di def sama ñëwoon fii ci misaal daal def vider xam naa ne moom vidéo yi bëgguma ko dindi waaye dinaa ko amaat incha allah. léegi nga def vider léegi su ma defee vider daal di ñëw ci biir jëfikaay bi daal def restaurer les vidéos supprimées léegi nu xaar tuuti. léegi ñu daal def afficher les fichiers supprimés bu ko defee dañuy gis ne mboolem fichier yi nga xamante ni daal supprimé nañ ko yoo xamante ni ay vidéo la suñuy vidéo la supprimé nañ ko mi ngi fii. am na fii boo xoolee fii nii 20 fichiers am na fi 20 fichiers am na fi ay fichier ay kii yoo xamante ni ñoo ko dindi gis ngeen vidéo bi ma dindi woon moo nekk nii gis ngeen vidéo bi ma dindi woon moo nekk nii ngeen di seen gis ngeen ko nii. léegi ñu dem xoolaat kii bi sunu ñu ko waxatee gis ngeen ko nii vidéo baa ngi nii ngeen di seen kon lu am solo la. léegi beneen bi mooy disque digger comme par exemple fekkonte ni da ngaa dindi photo par exemple ma ñëw dindi photo bu mel nii photo Juan Branco bi par exemple dama xaaral ma dugg ba installé kii bi léegi su ma ñëwee ma daal di def search for last photos léegi nag ma def loolu su ma defee autorisé xaar bal ma ko autorisé dindi photo bi su ma defee ma dindi photo bi def déplacer afficher da def effacer léegi mu daal di ñëw ci application bi def autorisé su ma defee autorisé mboolem maanaam ay photo door ko kii fi ne ni boo xoolee photo bi ma dindi woon moo nekk nii gis nga ko nii photo bi ma dindi woon moo nekk nii ngeen di seen waaw.